lu néew dana jëriñ waaye njëriñ lu néew li ma wax daal wax na ko nag julli boo xam ne teewlu ga amul solo. ñu jot a benn laaj rek ci mbirum xel moom lay wax benn amul solo. toogaay bi benn sëñ bi ñu jot a benn laaj rek ci mbirum xel moom lay wax benn waaye daf ne dafa dégg ci sa programme nga ne waa àjjana sariyaan la ñuy waxee. waaw te nee na dafa jàng ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak bëgg leen arab ndax ñett arab la alquran di arab waa àjjana di arab muy laaj ba xam ñaari bismillah xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen bëgg wax arab ngir ñett man yonent bi suñu borom yónni ci yéen arab la alquran di yàlla waxee ak yéen arab la waaw waaw kooku doon lool. Abdourahmane Wade mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ni gëstu ci tasawuf bal dal na Imam Malik daal. dal na Imam Malik. waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf lim yàq mu ëpp lim defar. gis nga ñoo muy laaj nag ku mel ni sëñ Mbaye Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. nit ki dal baa siin ni mu feragoo ijji kaam ñu bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq du ma la wuyu du ma déglu sax li lay wax du ma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiqh jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga dikk di ko di coow ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafi'i dal ci imam Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf wa lam yatafaqqah faqad tafassaqa wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tasandaqa wa man jama'a baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax. imaamu Shafii ci boppam moom imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruf al-Karxi radiyallahu anhum ajma'iina Maaruf al-Karxi imaamu Shafii ak xam-xam bu bari ki nga xam ne dégg na Syrie ak Syrianie imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamu Seydina Maaruf al-Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof ci kanamam bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruf al-Karxi di boof doomam di ne ko waaw ndax Maaruf al-Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko ci noppi lu ñu dee xam-xam lu ñu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen yéen Sénégal bi nga xam ne leen yàlla dafa xamuñu ko sax sëñ Tuba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Bousso nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itteelu leen lu dul l'islam téere l'islam yi rek lañu jeexal seen dund bi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom benn at dugg ci l'école arabe jóge fa dem fi am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg a jàng histoire bëgg a jàng science bëgg a jàng mathématique bëgg a jàng lu nekk ay algèbre ak géométrique yu nekk dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaqu tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ko leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënu la toll noonu caaxaan bëgg ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Shaybaan Raa'i an-Naasikul Badawi imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara
leçon yëpp ngi ci biir ñu fekk kon buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko moo tax suñu borom tànn arab yi kon borom ñeenti ngir ñooñu ñëpp la dal kon sallallahu alayhi wa sallam ndax Malik gënu la gëm Shafii tasawuf yoo xam ne Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf boo këppee sa jë gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Imam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al-Baghdadi yi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax maa taqul fi haaza yaa suufi yow suufi bi loo wax ci lii ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ko leer amiin ñàkk xam tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génn ak ci hadis as-sumtu yonent bi sallam as-sumtu hukmun wa qalilun fa'iluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi di wurus doomu aadama suñu borom bindu te lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci li dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul lu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt la yuy sotti ay mbubiit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon war jiwoon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk waxuñu leen nga xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole da ngay wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal waaw tinaabal bidaa wattandiku bidaa soxla moo di ci wax mooy laaj nee na tuub xam-xamu tasawuf daal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne di leen tuub benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon ñu gëstu ci tasawuf kon ahlu tasawuf tuub ñu ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran yaa ngi am tuub illaa tawbatan nasuhan bari nee na weddina tasawuf lool maanaam waajoo ji moom ak foog bañ a nelaw bu yàq moo ëpp lu mu defar gis nga ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Abdullah ibn Abbas mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil-layl ñoom ci tasawuf lañ nekk la waaju baax bu doon julli guddi ba ko Abdullah ibn Abbas déggee Abdullah ibn Umar astaghfirullah Abdullah ibn Umar ba mu ko déggee bàyyi yëtu julli daanaka day xam ne lay yàq kon ahlu tasawuf wala wuyu du foofu la ñu tuddee sa tey jàng ci école yi al uzlatu ay baax nga jàng beru faq jàngloo tax te beru dafa am ay charte nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne ay Masaalikul Jinaan naar yi bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu bu ñu xamul nga saj ko buntu yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol ku toll moo la tax ñoo ñàkk xam imam ma fekk ne mujtama bi maanaam société bi aajo woowu la boo dee kuy jàng waajoo xam ne xamul ne dara bu toogoon fii wala nga yow rek fi mën a jiite yaay jiite julli bi sañu loo def da nga war a nekk société bi di def kon loolu dal ci Malik war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imaamu Ahmad nga xam ne Malik dafa ne wa man tasawwafa bi lay beru rëy ak gis sa bopp ëppale sa bopp nit ñi wala wa man tafaqaha wala mu tasawwaf faqad tasandax wa man fekkee sa xam-xam matul te zanab wala jama bay ma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax bu fekkente ne nag imaamu Shafii beru gi itam imaamu Ahmad na la jëriñ ay xalaat yu rafet boo fi da ngay def dikru ak fikru dikru ak fikru رضي الله عنهم أجمعين معروف الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ñooñu yàlla gërëm dikr ak fikr te doo ko mën imaamu Ahmad beru waaye nag sart yi ngi imam Malik xam-xam ne aajo woowu la ñu daan dem ba ci kanamum société bi nga xam ne daan fekk ne jubluwoo ci réew ci kanamam wala nga xam ne yow da nga daan def da ngay maaruful fiqh yi mucc di boole ci fiqh yoo xam ne ko kenn mënatu la garde diinam ba mu sell nga daw noppi kooku li ñu dee xam-xam bu bëgg a mel ne moom ndax ku mel ne yéen ñu bari gis naa leen yéen lan Sénégal bi nga xam ne yéen yàlla def xamuñu ko sax Sëñ Tuubaa nekk ilatin telefon laaj bi am fi kalu fekk bu sa nekk fu naa mos a wàcce na ci di gànnaar ak moolaay ak ñeneen ñu ma tuddul ak ñu bari
ñi nga xam ne waaw kañ l'islam téere l'islam yi rek lañ jeexal xëy na gépp ngir yàlla jaal bi l'islam am na mustad'afoona yoo xam ne dañoo bëggoon a gàddaay dem Madina fekkee ci ñu téye waaye dafa biir mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow bëgg jàng science bëgg jàng mënuloo fee garder sa diine lu nekk ay algèbre la wa Abdullahi waasal du dikk su fas yàlla siyaat moom demal ko am certificat xam ne da ngay ñëw rek xam foofu bu war la mu dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal bu farat la ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaq tuqaatihi nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaani tasawuf nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis caaxaan bi tasawuf weddi nga alquran weddi nga hadis weddi nga wax yonent bi caaxaan dëgg nga weddi nga wax yàlla ma ne la al-imam Shafii ju ñuy wax jaar ci yoon bi xoj ci bañ a dëngal bañ a jàdd fenn annaas badawi moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko fi kanam ko jàngul dara mooy ihsan an ta'budallaha ka annaka taraahu booy jaamu yàlla mel na yaa ngi jàll mu ne kii suñu lay defal koo defal tawfiq te li nga xam ne xam nañ ko te amul iman al islam wal ihsan xamuñu sax luy kon borom ñeenti ñoom ñëpp luy définition tasawuf bi la ko wax ndax Malik kooku ñun la muy àttee lu mu xamul ñu doon tasawuf historien bi fii dañuy gëm Ahmad la critiqué Ahmad dañuy la gëm Abu Hanifa tasawuf médecin bi ñu critiqué ingénieur bi ndax ki nga xam ne moom li mu nekk li muy def di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba moo ko daan jàng ba daal xamuloo ko boo xam nga toll fa di ko critiqué naan li mu def nangam am wax yow mën ci masal daf ko wax ma taqul fi hada ya suufi bi loo wax ci kii nii kon day ñu ngi dal ci Malik de daañu dal ci ñu bëri mu am ndax duñu fi bàyyi kenn tax ci ñen ñu baax ñëpp duñu fi bàyyi kenn ñàkk xam ba kenn duñu fi bàyyi kenn tasawuf lan mooy tasawuf sax kon lan mooy nga xam ne ñooy a'immatul islam tasawuf ñoo ŋànk ahlu sunnati ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci nekk ñu xalaat ne moom la si jublu Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam